في كتابه الكريم ورب وارحم وأنت خير الراحمين أحمده وهو المالك للحمد أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين أوصيكم عباد الله ونفسي بتقوى الله العظيم وأحثكم على طاعته أما بعد أيها المؤمنون الكرام قال رسول الله صلى الله عليه وسلم ألا أدلكم على دائكم ودوائكم ألا إن داءكم الذنوب ودواءكم الاستغفار هذا الحديث النبوي تنبيه لنا إلى أخطر داء ألا وهو الذنوب وهل في الدنيا والآخرة شر وداء إلا وسببه الذنوب والمعاصي والحديث يدلنا أيضا على الدواء وهو كثرة الاستغفار الإكثار من الاستغفار أمر رباني في آيات كثيرة في كتابه الكريم منها قوله تعالى فاستقيموا إليه واستغفروه الإكثار من الاستغفار من سنن النبي صلى الله عليه وسلم وهو القائل إني لأستغفر الله في اليوم 100 مرة والاستغفار لها ألفاظ وصيغ كثيرة بأيها قلت فقد استغفرت ربك منها أن تقول أستغفر الله أو اللهم اغفر لي أو رب اغفر لي وتب علي إنك أنت التواب الرحيم jant ñeel na yàlla mi borom bindeef yi mu ngi wax ci téereem bu tedd bi ne waxal neel ay sama borom jéggaleel te nga yërëme yow yaa dàq yërëm ñi yërëm maa ngi koy sant te mooy ki moom ak cant tey seede ne amul benn buur bu nu war a jaamu ku dul moom yàlla weete woon a nguuram bokku ak kenn di seede ne sunu sang Muhammad ab jaamam la bi yonentam yàlla sunu borom nu lay ñaan nga dolli teraanga ak xéewal dolli mucc ak barke ci sab jaam di sab yonente Muhammad ak i ñoñam ak i saxaabaam mboole seen maa ngi leen di dénk yéen jaami yàlla yi maa ngi koy dénkit sama bopp ak ragal yàlla mu màgg mi te di leen ñaax itam ci topp ko ginnaaw loolu yéen way gëm yu tedd yi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne waaw ndax duma leen tegtal li nga xam ne mooy seen opp li nga xam ne mooy seen tawat mooy seen jàngoro maanaam mooy seen feebar ndax it duma leen tegtal garab gi nga xam ne moom mooy faj seen tawat jooju seen jàngoro jooju ah kay mu ne dëgg-dëgg li nga xam ne nag moom mooy seen opp li nga xam ne mooy seen jàngoro mooy seeni bàkkaar mu ne te li nga xam ne nag moom mooy garab gi koy faj mooy al istixfaar seen ak jéggalu di tub di dellu ci yàlla mbokki julli si xadis nabawi bi dafa nuy bàyyiloo xel ci jàngoro ji nga xam ne moo gën a aay moo gën a dangereux ci jàngoro ju ñuy mën a ragal rek mu dal mbokki julli yi te jàngoro jooju moom biral nañu ko mooy sunuy bakkaar ndax sax am na ci àddina wala fële ci àllaaxira wenn ay wala benn jàngoro joo xam ne du sabab ba mooy bakkaar yi ak mooy yàlla gi mooy yàlla yi mbokki jullit yi kon nag moom ci xadis bi sallallahu alayhi wa sallam ci mbaaxam ak yërmandeem tegtal nanu garab gi ginnaaw bi mu tegtalee feebar bi te garab gi mooy
kasratul istixfaar baril di jéggalu yàlla di baril di def istixfaar mbokk julli di baril di def istixfaar maanaam di jéggalu yàlla ndigalal yàlla la loo xam ne aaya yu bari ñëw na ci téereb yàlla bu tedd bi bokk na ca waxi yàlla ji nga xam ne mu ngi naan fastaqimu ilayhi jub leen xocc jëm ci seen boroom wastaxfiruhu te ngeen jéggalu ko bokk julli di baril di wax istixfaar sunna yonente bi la sallallahu alayhi wa sallam ndax moom ci boppam sax moo wax ne inni la astaxfirullah mu ne ma ndey dinaay jéggalu yàlla fil yawmi ci bés bu ne mi ata marra téeméeri yoon mbokki julli di istixfaar nag am na ay baatam am na ay tëggi nit yu nu ko tëggee yu bari waaye boo ca xam rek te mu wér te nga wax nga jéggalu nga sa borom bokk na ca ba ca gën a yomb te ñépp xam ko mooy astaxfirullah baata ngi noonu tëggi na ngi noonu ci jéggalu yàlla wu yomb wu leer wu wér ku ko wax ak lim boo ko wax jéggalu nga yàlla sunu borom bokk na ci baat ya itam allahumma xfir li yàlla sunu borom jéggal ma booboot ci baat yi la bokk na ci rabbi xfir lii yow sama borom jéggal ma wa tub alayya te nga tuubal ma innaka anta tawwaabu rahim yow de yaay kii nangu tuub ki yaay kii yërëme ki barakallahu li wa lakum fi alqur'ani alazim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi min alayati wa zikril hakim innahu ta'ala barun jawadun ghafurur rahim الحمد كل الحمد لله تبارك وتعالى أحمده حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد أيها الأحبة المسلمون يشرع الاستغفار في كل وقت ممكن لكن يستحب في الأوقات التالية بعد الفراغ من أداء الفرائض ومن ذلك قوله تعالى بعد أداء فريضة الحج ثم أفيضوا من حيث أفاض الناس واستغفروا الله إن الله غفور رحيم ويستحب في وقت السحر لثناء الله على عباده المستغفرين في هذا الوقت قال تعالى والمستغفرين بالأسحار ويستحب أيضا في ختم المجالس لحديث عائشة رضي الله عنها قالت ما كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يقوم من مجلس إلا قال سبحانك اللهم ربي وبحمدك لا إله إلا أنت أستغفرك ربي وأتوب إليك والاستغفار سبب لمغفرة الذنوب وحصول الرزق ورفع الدرجات وسبب لنزول الغيظ وإنجاب الذرية قال تعالى فقلت استغفروا ربكم إنه كان غفارا يرسل السماء عليكم مدرارا ويمددكم بأموال وبنين ويجعل لكم جنات ويجعل لكم أنهارا والاستغفار سبب لدفع المصائب والهموم لقوله صلى الله عليه وسلم من لزم الاستغفار جعل الله له من كل هم فرجا ومن كل ضيق مخرجا ورزقه من حيث لا يحتسب cant gépp cant ñeel na yàlla tabaraka wa taala sant naa ko cant gu bari gu sell bu barkeel seede ne amul benn buur bu nu war a jaamu ku dul yàlla wéete woon a nguróom bokk kenn seede ne Muhammad ab jaamam di yonentam yal na ko yàlla dooli teraanga ki xéewal dooli ko mucc ak barke moo ki ñoñom ak i saxaabam mboole seen ginnaaw loolu yéen soppay jullit yi yoonal nanu di jéggalu maanaam di def istixfaar ci bépp waxtu bu mu mën a nekk rek ci waxtu yépp bu ko jàmm bi ma nee rek yoonal nan ca li nga xam ne mooy istixfaar googu mooy di bari ak jéggalu waaye nag dañ ko gën a sopp nag ci ay waxtu bokk na ca ñetti waxtu yii ma leen di limal benn bi mooy ginnaaw boo joxee farata ci faratay yàlla yi lu mel ni julli ak lu mel ni xaj ak faratay yàlla yooyu loolu da koy tegtale waxi suñu borom subhanahu wa taala ji muy wax jëm ci ginnaaw bu ñu taxawee arafa ba matal ka mu ne summa afiidu mu ne nag ngeen wëy nag min xaysu afaada naas ànd ak nit ñi ca fa ñu wëyee ñoom ñëpp wastaxfirullaha te ngeen nag di jéggalu yàlla inna allaha gafurun
rahimun mu ne nag anam gi gën a baax gi gën a am solo bu ngeen di wéyee jóge arafa mooy ngeen di jéggalu yàlla bu ngeen koy def te loolu ginnaaw taxawaay arafa la bokk na ci tim ñaareel bi ci waxtu yi gën a sopp yi ci di jéggalu mooy waxtu njël ndax tagg gi nga xam ne yàlla tagg na ko ay jaamam yi jéggalu yàlla ci waxtu woowu yàlla mu màgg mi wax ne wal mustaxfirina fil asxaar bi mu taggee ay jaamam ci ay taxawaay ak i jëfin daf ca teg ne wal mustaxfirina bil asxaar mu ne ñi nga xam ne ñoom ñoo saxoo baaxoo di jéggalu yàlla ci waxtu yi njël yi bil asxaar waxtu yi njël yi ñetteel bi mooy sopp nan bu baax di jéggalu yàlla ginnaaw boo jógee ci ab jotaay boo nekkee ci ab jotaay ba jóg rek lañ ca gën a sopp mooy la ngay jëkk a def ci looy wax mooy nga jéggalu yàlla loolu tegtal ja nag xadiisu soxna Aïcha la radiyallahu anha boo xam ne moom moo wax ne maa kaana rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam yaqumu min majlis mu ne yonent bi daawul jóg mukk ci jotaay illa qaala daawul jóg mukk ci jotaay lu dul ne dafa wax ne subhanaka allahumma mu ne yàlla tudd naa sag sell rabbi yow sama borom bi xamdik ak sant la laa ilaha illa ant amul benn buur bu dul yow suñu borom astaghfiruka maa ngi lay jéggalu rabbi yow sama borom wa atubu ilayka maa ngi tuubit di dellu si yow mu ne yonent bi daawul jóg ci benn jotaay te du wax baat yooyu baati jéggalu yàlla yooyu kon ñetti wax yooyu bokk na ci waxtu yi gën a sopp ci di def istixfaar mbokki jullit istixfaar nag mooy wax dina waral yàlla jéggal la say bàkkaar istixfaar dina waral yàlla defal la wërsëg istixfaar dina waral yàlla yëkkati say daraja istixfaar mbokki jullit yi dina waral yàlla wàccee ndox mu barkeel moo xam ne mooy dundal gàncax gi istixfaar dina waral yàlla may ak njaboot ki nga xam ne amagu ko te di ko ñaan yàlla istixfaar mbokki jullit yi moom ay ngëneel rekk la ginnaaw njëggal gi nga xam ne moom lay sabab loolu nag li koy tegtale mooy waxi yàlla suñu borom subhanahu wa taala ji mu wax ci suratu nuux fa qultu staghfiru rabbakum mu ne maa ne jéggalu leen seen borom innahu kaana ghafaara moom jéggalaa kon la yursili samaa aleykum midraara dina wàcceem ndoxam ci asamaan si ndox mu barkeel wa yumditkum bi amwaalin dina leen tëbb dina leen baaxe dina leen dolli li nga xam ne moo di alal wa banina ak i doom yi ngeen bëgg mu ne way jàllakum jannaatin dina leen defal itam ay tool yu naat way jàllakum anhaaran dina defit dex yi di daw ngeen di ci mën a naan di ci jëriñ loolu yépp nag ci njëriñul istixfaar bokk jullit yi istixfaar tim dina waral yàlla fekk musiba yi fekk tim teggitim li nga xam ne moom mooy tiis yi ak njaxare yi loolu de yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax mu ne man lazimal istixfaar mu ne képp koo xam ne saxoo nga istixfaar di ja'alallahu lahu min kulli hammin yàlla dina la defal ci lépp lu ub sa bopp yàlla ubbi sa bopp lépp lu la jaaxal yàlla dindi ka min kulli hammin farajan wa min kulli dayqin bépp xat-xat boo nekk rek te saxoo istixfaar nee na yàlla dina la ca defal maxrajan nga génn ca ak jàmm génn ca ak sant yàlla wa razaqahu nee na képp ku saxoo istixfaar itam yàlla dina la wërsëgal min xaysu laa yaxtasib foo xam ne sax doo ko foo fooge yàlla na nu yàlla doole xiisi jàmm ko ak topp ko ak ragal ko yàlla na nu yàlla doole muccal ci seytaane yàlla na nu yàlla doole jàmmal ci suñu réew mi yàlla na yàlla doole jàmmal jullit yi fu nu mën a ne yàlla na yàlla wesaare jàmm ci àddina bi yépp allahumma inna nasaluka mujibati rahmatik wa azaima maghfiratik wa salaamata min kulli ism wal ghanimata